dafa mel ni émission bi gudd na lool ndax solo bi mu ëmb ak leeral yi nga leeral yëpp moo tax jotaay bi xaw a yàgg waaye dafa am loo xam ne mënuñ la koo ñàkk laaj ñu tëjee foofu jeexale ko muy ndaje bi nga xam ne at bu jot njaboot Serigne Abbas amal ko ci Ngéej mu nekk bés boo xam ne mun nañ dafa dañ ci puukarewu muy bés boo xam ne bésu jaamu yàlla la bésu wéetal yàlla la ci ay salaatul fatiha ci ay istixfaar ci limu alquran bés boobu lan moo ko sabab ban année la ñu ko commencé ak kan moo ko sos tabarakallahu ak fan ngeen ci toll. wax bis boobu loolu moom émission boppam la maam Fatou Wade way juru Serigne Abbas mi ngi génn àddina 14 avril 1960 waaw 14 avril 1960 am na benn shérif bu ñuy wax shérif Taaxar benn shérif bu mag la woon shérif boobu sax dafa bokkoon ci beneen tarixa la nekkoon. mais nee na bi mu ñëwee Louga usine gerte bii nekk fii usine déggoom si lañ ko daan wax ne dafa romb usine bi di riir mu dégg ci turu yàlla woo xam ni ba mu ko sikkaree ci la am fatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ni ko fi nga toll nii tarixa tijaan képp moo la at ci la fa jóge nekk tijaan shérif bu amoon fatu la nag da daan gis lu bare mu ñëw gane si sëñ Abbas tabaski mu ñëw tabaski ak sëñ Abbas 1960 sëñ Abbas ni ko shérif man de sama yaay ba mu génnee àddina ba léegi ñaari weer nga ni gisuma ko ci gént man daal dafa maa jaaxal shérif ni ko bàyyil ba tam xarit ñu daal di continuer seen waxtaan seen ngan sëñ Abbas fàtte na ko sax léegi nag tam xarit jot sëñ Abbas gént yaayam gént bu leer boo xam ni mel na daal musta génn àddina ba mu yeewoo la fàttaliku la ko shérif ne woon bàyyil ba tam xarit muy soog fàttaliku la ko shérif ne bàyyil ba tam xarit lii sëñ Abbas moo ma ko netti di may sama làmmiñam ak sama nopp bi sëñ Abbas jógee Taaba dem Ngiig siyaare ji yaayam parce que ni mu ko gisee dafa leer ba mu demee siyaare ji ko mu ni man daal comme sama yaay maa ngi ko gis weeru tamxarit te guddi àjjuma gii ma fi ñëwee moo mujj ci weeru tamxarit léegi daal at mu ne guddi àjjuma gii mujj ci weeru tamxarit mu ne dinaa ñëw fii fanaan fi àjjuma fanaan fi alxames yendu fi àjjuma doog a ñibbi ca déwén sa loolu mi ngi tolloog 13 juillet 1961 13 juillet 1961 ci lañ jëkk a def ziar bi léegi nag mu ànd ak quelque ay taalibeem ñu dem yendu fa maanaam yendu fa fanaan yendu fa fanaan fa léegi nag ziar bi nag am beneen mbir bu ci am nag affaire wilaaya nag ñëw ci nag parce que yàlla moo ko yankiwal nag wan ko parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax benn xadis daan ni yàlla day toog ba ci yàgg ci jamono mu taw ay niiri yiw yooyu nag képp ku ci taataan dootoo texee di abadan da ngay texe ba faw te dootoo texee di ku ci taataan dootoo da ngay texe ba faw yàlla wan ko nag mu gis ni alxames jooju mujj ci weeru tamxarit bokk na ci bis yi nga xam ni niir yooyu dana taw foofu ca Ngiig mu ni kon nag du ko yemale ci boppam nag daal di woo àddina bépp nag waaw loolu ñu ngi ko jëkk a def le 13 juillet alxames 1961 ren nag mooy 65e édition xam nga 63e année la mais 65e édition la li ko waral mooy 78 dañoo amal Ngiig ñaari yoon parce que alxames ba dafa tombeek janvier tombeek décembre ba waaw 2010 tim mu nekk diggante janvier ak décembre moo tax nekk ren mooy 63e année biñ ko def nii di 65e édition bu déwén buñ ko fekkee ak jàmm mooy 60
66e édition di 64e année waaw loolu mooy ziyaaru Ngiig